balaa kii di ñëw góor ñi tamit toogu yi ci kanam su fekkee ne ci kanam am na toogu yoo xam ne kenn nekk fa ngeen ñaan yéen ñu nekkee ci gannaaw ngeen ñëw toog foofu loolu waaw. Mbaj am na toogu bu nekk nii wala waaw kon kàddu yi dinañ ko commencé ci section yi nga xam ne ñoo teewagum dinañ commencé section Farafeñe yu jox suñu président muy Serigne Ibrahima Sow mu joxe kàddu yu gàtt ci turi sectionam bi waaye wax tamit ñan ñoo fi teew jógee ko ci sectionam bi Serigne Ibrahima Sow bismillah. baala leen di section di Serekunda laa bugg a wax ma ne Farafeñe section di Serekunda sëñ Ibrahima Sow mu joxe kàddu mooy suñ président bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi nuyu mbooloo mi di leen ñaan di sàkku ci ñoom ñaan bu baax a baax yàlla mu am jàmm yàlla ñu yàlla doon defal ñu jàmm ñun ñëpp ñëpp ku fi ñëw ak ñu bëggoon a ñëw te mënuñoo ñëw it yal na yàlla defal ñëpp jàmm. man maa Ibrahima Sow njiiti section bi Serekunda seen président délégation bu ñu àndal sëñ Sia Sow mi moom mooy suñu kilifa nga am sëñ Fallou Sow sëñ Babou Diop soxna Ami Sène soxna Awa Diame soxna Djebou Sow ak ñeneen ñi ñu àndal xaal nañoo sakkar ñoom sëriñ yàlla xale yi tamit góorgóorlu nañ bu baax a baax a baax section boobu moo jógee section Serekunda nekk nañ yaakaar naa ne fanweeri nit ak benn ku lim di nga jum mun a lim ñëpp damay gàttal rek waaye ci biir ñi nga xam ne ñoo fi ñëw tey du ñoom rek ñoo ñëw dañ ñëw ci digali section bi yëpp te ñu ngi ñaan déwén ak jàmm incha allah ak fuñ ko mën a defee di yaakaar naa ne suñ murit déwén moom yaakaar naa ne moo war a aay xam naa ne maa ngi ñaanal mbooloo mi yëpp kenn ku nekk yàlla may la kattan ak jot ak am-am da nga mën faa teew maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp dafa am lenn lu ndaw tamit lu ma bëgg a wax ci affaire yi kër di famille ndax dañ ne Jant Fenk lëndëm daay kër famille dafa am symbole boo xamante ne nii dafa mel ni comme ID card carte d'identité la ko Sénégal di wax yaakaar naa loolu moo laa wax ne da nga bokk ci mbootaay bi muy lu demee comme nii yaakaar naa ne lii joxoon nañ ko section bi yëpp kenn ku nekk nga jaay ko sa section lii muy carte bii nii carte bii mooy wane ne ci section bi nga bokk te yaakaar naa ne ñu bëri jënd nañu léegi mbooloo mu fi toog yëpp ku génne carte bi war na ko naa jox juróom ko lan moo war a tax li nga xam ne moom mooy symbole bii boole ñu fii tey ku ñëw du ko indi ku génne carte bi rek ma jox la $50 suma section ñëpp jaay naa leen xale yu ndaw yi ñëpp sax am nañ waaye nit ki li nga xam ne moo ñu boole xaalis ba fi ñu toll nii moom la ñu fata waaye li nga xam ne moo ñu boole nag tey su ma doxoon tasee moom tey xaw ma waaye su ma gisee ci moom dinaa xam ne